رتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وما بكم من نعمة فمن الله. مباكي داري مباكي جانغ كتي القرآن جانغ لكدي مباكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنبقى أبو طه محمد علي نجي من يوتك ينتي جتايو تفسير بني أمل ولا جتايو تجويد كون بني أمل الخمس جنك ngen di ko topé ci seen compte YouTube Ahlul Quran Fast Touré té ñu ci nafar qawaidut tajwid di ci sukkandiku ci mbindum borom xam xami fann gi té tollu won ci muqaddimatul jazriya del imam Muhammad ibn al-Jazri rahimahullah way tollu won ci babul lamat wa ahkamin mutafarriqa bu ko defé sinu jotaay bi wess gisoon nañ ñaari xaal yi nga xam ni ci lañuy taf xiime laam gi ci baatu Allah ak benn xaal bi nga xamante ni ci lañuy tariqiqe laam gi ci baatu Allah. Waaye borom tër bi junjoon tamit ni xuruful isticlaa yépp nañ leen di taf xiim ci xarful isticlaa yi faxim junjoon ci baat yooyu ni nañuy taf xiim xarful isticlaa yépp. waye juñjalé won tamit ni ya ca amal sifatul itbaq nañu upp doole ci tafkhim ga tama bayilo won xel ni len mbolem harf yam sifatul itbaq am nañ tamit sifatul isti'la contraire bi kay modi mud nonu manam du harf yam sifatul isti'la yeb am nañ itbaq ndax ya am sifatul isti'la jurom ñaar lañ ya am itbaq ñent lañ ñent yoy am itbaq ñu ci bir jurom ñaar yi am isti'la ma rahma ni tafkhim al harf istala yep waye ya ca dolle am sifatul itbaq nagn epp dolle lol tamit leron na ginnaw bi tadhile won nagn ci buntu bobu indi maratibu at tafkhim ala qawli al imam mahmud ibn al jazari ci terem bobu tud at tamhid fi ilm at tajwid rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a borom terem bi tek ci wa bayyin al itbaq min ahattu ma basatta wal khulf bi nakhluqkum waqa'a ba léegi mi ngi ci ay atte yoo xamante ni dafa concerné ay baat ci alquran ak xaraf mu di ko bàyyiloo xel nee na bayyin leeralal al itbaqa sifatul itbaq min ahattu ci baatu ahattu ñeenti xaraf la ñeenti xaraf yooyu benn xaraf moo ci am sifatul itbaq kon jarul mu naan leeralal taageeg nangam ak nangam ndax hamza la ak ha ak to ak ta to gogu mo ci am sifatu al itbaq to gogu nak buñu dello ci babul idgham wal idhar wala sax mané ñu dem ci babul mithlain wal mutaqaribain wal mutajanisain borom téré bi dina ko junju ci buntu bi ñu tollu buñ ca dello dañuy gis ni to ak ta da bok ci xaraf ñuy tudde al mutajanisayn xaraf yo xamna ñoo bokku fu ñu dekk donte wote nañ ci yenn sufadi waye buñ ko delu waté ca mutajanisayni ci ay xajim dañuy gis ni mutajanisayn saghir la moy xaraf wo jitu da sukun di taagi xaraf ci top da mas to ak ta nak ci xala bobu ci xala buñ nekké mutajanisayn saghir da bok ci xaalaat yi nga xam ne dañ cay idghaame mutajanisayn saghir ci alquran alkarim kon taagi dañ koy idgham ci taagi ci baatu ahattu buñ ko jàngoon mu leer ñu bañ idgham dara idhaar taagi dañoo jàng ahattu ndax taa bu leen fàttali dafa am sifatul qalqala kon nañ ko jàng mu leer ñu qalqala ko doog àgg ci taagi ahattu léegi nag moom taagi dañ koy dugal ci taaga waaye nag nee na na nekk idgham naqis luy loolu mooy taagi na fi bàyyi asar taagi na fi bàyyi asar gan asar la fi bàyyi sifatul itbaq asar gi mu fi bàyyi mooy sifatul itbaq gi mu am la fi bàyyi moo tax mu ni la
وبين الاطباق ليرال صفه الاطباق جي تي طاغي تي باتو احط دونت طاغي دنك في جيلي وا اطباق جي دافي ديس اطباق جي دافي ديس كون دو جانغ احط nga jël tag yeb dugal ci bir tag mu nek idgham kamil way ahat tu ku deg ku nek ta xam dina xam ni amna athar go fi bayil tagi do nga ag ca taga kadhalika nena batu basatta la im basatta ilayya meme chose fi nek ta mo ñew nek sakina ta top ji di mutu jani sen sogir ma wax ni bok na ci hala di ni idgham mutu jani sen sogir nena mom tamit itsbaq gi ci tagi nang ko fa bayyi wal khulf nena wute ga ci harf wi dagn ko idgham kamil wal da fi bayyi athar waqa'a ma nga tabbe ci batu nakhluqukum alam nakhluqukum min ma'in mahin qaf mo ñew kaf top ci qaf mo ñew kaf top ci qaf gogi ci alam nakhluqu qaf gi dagn ko idgham ci kaf gi buñ ko don izhar momit lim waxon sax dagn koy jang mu leer ñu jox ko sifatum yep ta khalqala bok ci alam nakhluqukum bu don dagn koy izhar waye dagn koy idgham mom qaf gi idgham gi nak wuta da am ci borom xam xam yi ndax dagn koy idgham idgham kamil ndax dagn koy idgham kamil wala dagn koy idgham naqis idgham ko idgham kamil moy jël qaf gi dhatan wa sifatan dugal ko ci kaf gi bam jeex tak manam kaf gi day dem mom jëm sifam day dem du fi bayyi athar du fi bayyi ben jeexental lol moy idgham kamil bu ko defé ñu sadd kaf gi nga xam bobu bu ñuy jang day melni bat bi amul qaf alam nakhluqukum mimma in lañu jang bu ba alam nakhluq kum mimma imahin lukum nga gis na dama joge ci lam ga rek dali ci kaf ga direct shadda ko digeunte bi aw harf neku fi jëm wenn harf neku fi waye melokan wenn harf neku fi lolou lañuy tuddé idgham kamil am na ño xamanteni ni dañu wax ni dañ ko idgham kamil ta moy al wajhul awla wal ashhar fil ada waye nak amna ño xam dañ nan dañ ko idgham naqis moy qaf gi naam dañ koy duggal ci kaf ga waye na fi bayyi athar luy na fi bayyi athar moy sifatu listi'la gi nek ci qaf gi nañ ko fi bayyi nga xam ni da ngay deg sufa gi da nga imam ku koy jang tam man ko wala ku ko xam bu degge ñu jang ko dina xam ni harf bi da joge na fi waye bayyi nañ fi atharam lol moy nga jange ko alam nakhluqukum lukum luk xam nga lukum bok nak wute nak lukum kon ñaarel bima wax ni alam nakhluqukum moy njangin buñ ko jange bil bi idghamin naqis moy idgham nañ qaf gi ci kaf gi waye nak baye nañ ci affaire kon bat bobu mom ñaari wajhu yep la am amna wajhu idgham ko idgham كامل بني باي اثر معنى ذات الحرف وصفه الحرف يبدم موي الم نخلقكم واي امنا وجه ادغام ادغام ناقص موي يب ذات الحرف تباي في صفه الحرف موي الم نخلقكم بودي نك طا تي تا كوم نياري مثال يي مو جخي موم اك يدن بعد يو خامني من نام نيوكو بوك لو ملني فرطتم اك فرطت نيوم دنج نين ادغام ناقص وجها واحدا manam dugal len ci taga bayyi fa sen athar ta athar gën fay bayyi moy sifatul itbaq ga mun wahris ala sukun fi ja'alna an'amta wal maghdubi ma dhalalna khiral bu bax yow jankat al qur'an bi ci fesal sukun gi nek ci ja'alna ak an'amta ci nun gi ak wal maghdubi يعني غير المغضوب اك لام نياارل غا سكون غا تي نيك تي ضللنا نين تي جانكدي دا ناي فارال دي ياق تي باد يويو
budé lu melni ja'alna ak dalalna dañuy faral di yaq ci nun lam gu sukun gi diko jange nun gen nun gu saddam ci metal di wax ja'alna wala dalalna lol khata' la mo tax mo ni ihris wahris ala as-sukun khairal bu bax ci fessel sukun gi nek ci lam gogu buñ ko dello ci babul lamat dañuy gis ni lamu al-fi'l la talamul fi'l rawatna ci fi'l madi mom atem moy al-idhar mutlaqan budé ci an'amta ak ci maghdubi ñu bare bare dañ ci yaq diko khalqale di wax ana an'amta ana an maghdubi am ñu wax maghdubi lol tamit khata la kon xéeral bu baaxa baax neena ci feñal sukuni ni ngi ko wara jangé jangine mu set wécc ci yaq ci baat yoy mu wax ja'alna an'amta al-maghdubi ak dalalna wa khallis infitah mahdhuran asa khawf ishtibahihi bi mahdhuran asa neena baatu mahdhura ak baatu asa da am ci baat yoy bu ci nek aw harafu ci am bo xamanteni dafa am sufatu al-infitah al-infitah nak bu len fatani contraire moy al-itbaq al-itbaq waxon nañ ni moy tej sawtul harfi ci digante al-lisan ak al-hanak al-a'la sawtul harfi nga tej ko fofu ba du fa genn harf ñent harfi ga moy moy sad dad ta dha moy al-itbaq yenen harf jess yeb dañu am sufatul infitah moy sen sawt de suko tej ci digante bobu ba fa lay dess waye dañ koy bayyi mu genn dal ak sin dañu am sufatul infitah waye am ñaari harf yi ñu rool yo xam dañu am sufatul itbaq bi dha ak sad dal jamono bi ng koy jang boko itbaqe rek jang dha waye sin tamit jamono bi ng koy jang boko itbaqe rek jang sad lol motax mo ni boy jang mahdhura ak bo jang asa gor gor lul ci sifatul infitah gi musad wetch ubbeku ba jeex tak khallis infitaha mahdhuran asa asa lutax nga di mudela ko bayilo xel muni khawf ashibahihi da bañ nga jaxase ko ci mahdhura ak asa xam nga mahdhura bo itbaqe rek mahdhura ngay wax muy dha asa bo itbaqe rek asa ngay wax muy sad كذلك محذورا اك عصا غوغ موجي بو انفتاح محذورا اك عصا غاي واخ غيسنا فوفو كون صفغي موي راني حرفي صفغي موي راني حرفي جونيو نانكو تيا باني دال بونتوب صفات دي واخ لان موي نجارينو خام بونتوب صفات دي واخون ناني موي دا بوكنا تي لي تخ ني راني حرفي غا خامتيني دانيو بوكي مخرج ولا ني جيغي كو تا صفاي دي لين wutale motax muni wa khallis infitah mahdhuran asa dal gi ci mahdhura ak sin gi ci asa gor gor lol ci jox ko sifatul infitah khawf ashibahihi bi mahdhuran asa balang ko jaxasek dha gi nek ci mahdhura ak sad gi nek ci asa lol lu mata baye xel la bu ko defee fofu tamit dañu taxawni fofu inshallah ndax tombe nak liñu dese won ci waxtu wala liñu amon ci waxtu kon buntu bi jeexagul inshallah jotay bi di ñew ñu xol ba xam dañ ko ci mëna agalem deet seen bokk law na abou taha mohammed ali ngay ci seen jotaayu waratil qur'an tartila bi ngeen amé ci ahlul qur'an fast read di compte youtube al khamis ju nek assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh allah